الشيطان الرجيم وإني بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسة الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وعلى محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وخدم أمته وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله على محمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou ñu dellu si waat ci seen YouTube bii ñu tuddee ëttu xam-xam ci suñu cameraman wala suñu montage kat bu am solo bii di Serigne Fallou Ndiaye tey nag ñu dikk ci waxtaan wu spécial ci wàccaayu màggaluk Daaru Salaam gi nga xam ne rakkam jooju nga xam ne mooy maam Cheikh Anta Mbakke di borom dërëm ak ngërëm ngan gi nga xam ne moom la ko Serigne Touba ngane woon gannaaw bi Serigne bi jógee ci géej gi jaaroon Daaru Salaam waaye ku tudd Daaru Salaam tudd gaawaan ndax ñaari dëkk la yoo xam ne sorewuñu ngan googu ñu di ko fàttaliku mooy ñibbisi ki Serigne Touba ñibbisi woon ci géej gi ci atum 1902 tam wàccoon foofu ci Ndakaaru waaye jaar gi mu jaaroon nag Daaru Salaam ñu di ko fàttaliku kon màggalu Daaru Salaam gi mooy ñibbisi gi sëriñ bi ñibbisi ci géej gi mais ni mënul ñàkk ñu ñëw tuuti rek ci kan mooy maam Cheikh Anta mais ni maam Cheikh Anta mi ngi gane jamono ci atum 1866 ci dëkk bii di Poroxaan waajuram wu jigéen tudd maam Anta Ndiaye waajuram wu góor tudd maam Mor Anta Sali Mbakke mu mel ni kon mook Seexul Xaddim ak maam Cerno ak maam Mor Jaara magi mag ñoo bokk benn waajuru góor maam Cheikh Anta doon ko xam ne fi doomi soxna yëpp yi jaar na fi mooy gannaaw bi mu jaaree ci njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam ñu yar ko fan ko war a yare waaye jaarale ko fan ko war a jaaree mooy tërbiya ak tarxiya ak tasfiya maam Cheikh Anta doon rakki Serigne Touba jox ne bokk na ci ñi njëkk a jébbal seen bopp Serigne Touba waaye bokk na ci ñi nga xam ne tamit daana topp ci gannaaw Serigne bi bu Serigne bi waree ci fas yi mu topp ci Serigne bi jàpp ci genn fas bi kon na ni mel na ni yàgg naa wuyu Serigne bi waaye yàgg na ko topp waaye yàgg na ko nangul maam Cheikh Anta tamit dem na Gabon fekk fa Serigne Touba gannaaw bi Cheikh Mouhamadou Lamine gannaaw bi Serigne Modou Lo Dagana njëkkee dem Gabon ñaareelu nit wala boog nit ki njëkk a sant Mbakke te bokk ci Serigne Touba te njëkk a dem Gabon fekk fa Serigne Touba mën nañoo wax ne mooy maam Cheikh Anta ndax Serigne Modou Lo Dagana moom moo njëkk a dem Gabon waaye bu fekkee ku sant Mbakke te bokk ci Serigne Touba te bokk ci askan wi maam Cheikh Anta la waaye mas naa wax tamit ne maam Cheikh Anta mooy rakki Serigne Touba ji nga xam ne mooy ki njëkk a móol ak xasida mooy ki njëkk a móol ak xasida gu Serigne Touba bind ndax bi mu demee Gabon ci atum 1901 fekk fa Serigne Touba ndax Serigne Touba moo waxoon Serigne Modou Lo Dagana ne ko soo demee nga wool ma maam Cheikh Anta kon maam Cheikh Anta dem na ba Gabon fekk fa Serigne Touba la Serigne Touba téléphone ci ay téere mu jox ko waaye bi mu ñibbisee moom moo njëkk a móol ak xasaayit ndax ku ne xam ne xasida yi ni ko Serigne Touba doon bindee móol yi ñu koy móol loolu mi ngi tàmbalee ci maam Cheikh Anta mooy ki ko njëkk a def waaye maam Cheikh Anta tey moo sos dëkk bii tudd gaawaan ci atum 1904 ci la sos gaawaan ak Daaru Salaam moom daanaka boo taxawee gaawaan daanaka di jàkkaarloo Daaru Salaam
boo taxawee Daaru Salaam tamit di jàkkaarloog Gaawaan kon ñaar dëkk la yoo xam ne sorewuñu waaye siyaare bi nga xam ne moom la Serigne Touba siyaare si woon maam Cheikh Anta ci Gaawaan ci atum 1912 gannaaw bi mu jógee ci géej gi ndax bi mu jógee ci géej gi jaar na fi ay quelques dëkk door a ñëw Daaru Salaam waaye ci atum 1919 tamit la ñuy wax ne maam Cheikh Anta bokk na ci ñi ëpp alal ci Afrique sowu jant ci leen ko désigné mu bokk ci ñi ëpp alal ci Afrique sowu jant waaye maam Cheikh Anta tamit siyaare ji woon na Baytullahi Haram mooy aji woon na Màkka ci atum 1928 tam àndoon ak Cheikh Mamadou Fadal ak alxaaji Sëriñ Mbàkke Buso ndax ñoom ñett ñooñu maam Cheikh Anta moo jaayante woon lépp lu nu soxla rek ci lu mën a doon mu jënd ko waaye Sëriñ Mbàkke Buso moo garanté woon lépp luy xam-xam rek moo garanté waaye Cheikh Mamadou Fadal moo garanté woon bakkan yi muy aj gu siiw googu nga xam ne bari na ay xew-xew yoo xam ne xew na ca waaye maam Cheikh Anta tamit exilé woon nañ ko maanaam génn woon nañ ko fii ci réew mi Sénégal yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Sigo ci atum 1930 mel ni tëj nañ ko fa 1930 ba 1934 ñeenti at loolu nag la ko war la mooy diggante Ngalandou Diouf la woon ak ku ñuy wax Beles kon ñoo doon xëccoo am lu doon xëccoo ci réew mi Ngalandou Diouf moom nag maam Cheikh Anta moo ko aaloon ab xaalis ba nga xam ne ci la doon campagne waaye Beles ba mu gañee dafa laaj kan moo jox Ngalandou Diouf xaalis bi ñu ne ko maam Cheikh Anta mu def ay pexeem ba génne ko Sénégal ba tëj ko fa lu mat ñeenti at waaye moom Beles mooy mujj na daanu ba ñëwaat Daaru Salaam di wër maam Cheikh Anta waaye mujj ko gis ba ni mu faatoo ak la ca xew lépp rek ku topp histoire bi xam ne dañ ca xam lu gën a yaatu loolu waaye comme dañuy waxtaanta dañuy bëgg fu ci nekk ñu laal ca rek da dul xaj ci audio bi waaye loolu lu yaatu la ndax Beles dem na ba ñëwaat Daaru Salaam di wër maam Cheikh Anta ngir bëgg koo gis pour jégalu ko waaye yàlla dogalul mu gis ko ba na mujj faatoo waaye maam Cheikh Anta doon ko amoon ngërëm waaye doon ko amoon ab dërëm muy ñaar yu jafe nag am ngërëmal yàlla ba pare amub xaalis loolu lu jafe la moo tax ñu di ko wax borom ngërëm ak dërëm wax nañ ne aw fas mus naa neefare ci biir kër gi sëriñ bi di sëriñ bu mag bi wax ne nan tonni neefare fas yi mag ñi ku ci nekk di wër foo ko tonnee te boobu sax ay nit dañoo ñëwoon ci suñ mag bi ne ko sarak ji daal moom daa bëgg ak ceex lool waaw daal di wane ne daal maam Cheikh Anta moom daal dafa bëgg lu kawe wala boog ceex gi daal da koy wane waaye bi suñ bi ne nan tonne neefare fas yi ku nekk di wër foo ko tonnee maam Cheikh Anta bi mu tëllee ci ay yërëm la ko tonnee kon foofu Serigne Touba woon na leen ne kii moom maanaam xaalis bi li muy am xaalis bi taxul mu fàtte li mu doon waaye taxul mu fàtte tamit li ko fal mu doon rakki Serigne Touba ji nga xam ne bokk na ci ñi njëkk a seex ndax ku ne xam ne Serigne bi muy jógee Daaru Salaam rek jàll ndaam Daaru Alimul Xabiir jóge fa jaar Daaru Manaan jóge fa ba egg Touba bi Serigne bi demee ba sanc Touba bi mu ñëwaatee juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent muy 99 personnes ak maam Cheikh Anta muy téeméeri nit la ko boole juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent muy 99 personnes la Serigne Touba boole ak maam Cheikh Anta moom muy téeméeri nit mu jox ko mu boole ko ñoom jox ko addi kon bokk na ci ñi njëkk a seex ndax Daaru Salaam bi koy sanc ci dëkk yi njëkk a sanc ci yoonu murit ci la bokk waaye Daaru Salaam mooy dëkk bi Serigne Touba njëkk a sanc ngir yàlla kese nga xam ne da koo sanc ngir fu mu jaamu yàlla ndax gannaaw bi coow yeeg yenn dëkk yi ni xat-xataan yi amoon ci gannaaw Mbàkke Bawol googu
ci la sëriñ bi sànce Daaru Salaam waaye ba mu fay jógee 99 personnes ak maam Cheikh Anta muy téeméer ni la ko booleel jox ko addiya kon bokk na ci ñi njëkk a am mbooloo ci yoonu murid waaye bokk na ci ñi njëkk a seex waaye bokk na ci ku am ngërëmal yàlla ba pare amub dërëm yoo xam ne bu ci nekk rek daraja la wàccuwaay la mu doonoon ku amoonub jëflante bu rafet ci diggante mag ñi ànd na Sëriñ Tuubaa waaye ñim bokkal sant wii di Mbàkke waaye rawat na ñi nga xam ne ñoom la bokkal Maam Mor Anta Sali mu doonoon tamit ku ràññeeku lool ci joxe aw ñam te ñu ko xam ñëpp xam ko ci joxe aw ñam ba tey jii rek Daaru Salaam boo fa demee ci këram gi ba tey jii dañ fay séddale ay ndékki dafa séddale añ dafa séddale reer te loolu ci jamonoy maam Cheikh Anta la tàmbali woon ba jamono ji nga xam ne wax nañ ne jamono maam Cheikh Anta daanan tàmbali gee di séddale reer ba fajar ngir mbooloo mu bari ak rajarloo gi ak fu nekk nit di fa jóge di ñëw mu doon koo xam ne li mu financé ci ay jàkk ak i juma ci jamonoom bëri na waaye réew mi dafa toll foo xam ne dafa am yoo xam ne mënu su ko wax waaye am na ñoo xam ne duñ ay murid sax te seen i jàkk maam Cheikh Anta ko tabax te mën nañ ci tudd ay jàkk yoo xam ne ñun xam nañ ñoo xam ne doonu sax ay murid ndax oto yi nga xam ne moo xewoon ci ay jamonoom rek nga xam oto la yoo xam ne daanaka président yi rek ñoo ko amoon fukki oto ak ñaar la ci amoon fukki oto ak ñaar la ci yoroon kon yaakaar naa ku riis la woon waaye ku amoon ngërëmal yàlla la moom moom Cheikh Anta mi ngi nelaw fii ci Daaru Salaam ñu denc ko foofu ci penc mi ci atum 1941 la nelaw foofu ci Daaru Salaam ñu ñaan yàlla tas ñu ci barkeem saare baat nan waaye suñu borom dugal nu ci bayit bi Sëriñ Tuubaa di wax ne ijaal salaamatan taduumu yaa salaam lii wali yàlla fii Daaru Salaam màggalu Daaru Salaam gi nag guddaaw gi moo nekkoon 120 kon ren mooy 121 kon daaw moo nekkoon 120e màggal Daaru Salaam bii nag 121e la mooy 121 gu ren gi buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm tam war a nekk mardi 28 mai 2024 mardi 28 mai 2024 incha allah muy mardi bii di ñëw bu dellusee incha allah ñi nga xam ne ñoo toog ay xilaafaam gannaaw bi maam Cheikh Anta jógee ci atum 1941 kii ko njëkk wutu mooy Sëriñ Mudu Maamun Mbàkke nga xam ne kooku moom ku siiw la ci yoonu murit gannaaw Sëriñ Mudu Maamun ki ci tege mooy alxaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke alxaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke mooy ñaareelu xilaafa maam Cheikh Anta ñetteelu xilaafa mooy Sëriñ Ibrahima Mbàkke ñu di ko wax am nañu koy dàkkantale maam Cheikh Ibrahima Fall te mu tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Sëriñ Ibrahima Mbàkke mi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall la ko tudde mooy ñetteelu xilaafa maam Cheikh Anta ñeenteelu xilaafa mooy alxaaji Sëriñ Sam Mbàkke alxaaji Sëriñ Sam Mbàkke juróomeel mooy Sëriñ Moustapha Ceytu Mbàkke juróom-benneel mooy Sëriñ Adama Mbàkke wala boog Sëriñ Daam Mbàkke juróom-benneel mooy Sëriñ Daam Mbàkke juróom-ñaareel bi mooy Sëriñ Ibrahima Asta Caam Mbàkke Sëriñ Ibrahima Asta Caam Mbàkke juróom-ñetteel mooy Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke juróom-ñeenteel muy Sëriñ Maam Balla Mbàkke te mu tudde ko Maam Balla mu mag te maam Cheikh Anta tudde ko Maam Balla mu mag fukkeelu bi mooy Sëriñ Abdou Góora Mbàkke fukkeelu xilaaf bi mooy Sëriñ Abdou Góora Mbàkke xafisahullahu waraahu kon yal na yàlla taas ci barkeem kon lii ab barkeelu rawoon rek ci
rakki Seexul Xadim ji nga xam ne mooy maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan di borom dërëm ak gëbëram kon yan nañ ci yàlla fekkeel te ñu tal ko te ñu dugg ci bayit bi sëriñ bi wax ci xasida gi mujj bind ci géej gi bi muy ñibbi si te mooy wala xadd karam na te sëriñ bi wax ne ijaan ruju yi ilaa xaw mi saadatana wala teg fe ni yow ma jami xal xi neera na yow yàlla defal ñibbi si gii may ñibbi si ci réew moo jógewoon te mooy Sénégal mooy texe képp koo xam ne li man neex na ko mu doon ak muccam àdduna ak alaxira yàlla na dugg ci bayit boobu taxa jega moo tàmbalee ci wajaxtu waji aliman takrim moo baana fii sëri mari man fi bari rabbana loolu mooy xasida wala xadd karam na kon ci kàddu gi sëñ Mourlo Assirou la woon seen jëne YouTube bi ñu tudde Atu Xam-Xam ñu wax ne Assirou maal abrari yi na Assirou wa sannan hidda an na kasiru xuyaara am sara li sayatine wal hawa wa inni li rabbi ansi jalla Assirou la sil bar wala wal bari abidan wala ila fa jaa Assirou ala man bi xajana minhum